نعم. وقد دخل في هذه الجملة ما وصف به نفسه في سورة الإخلاص التي تعدل ثلث القرآن، حيث يقول: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. cheikh bi rahimahullah di indi nag yenn aaya yi nga xam ne dafa saxal melokaanu yàlla am ay melokaan yum ci dàq. mu indi saar boo xam ne ñëpp ko bokkal, saar bu yomb la. mu da jàngalekat bi dañuy sopp buy jàngale mu bañ a xool lu kawe, mu xool loo xam ne ñëpp mën nañ ci yem. mu da tëwul dem jëli ay saar yu gudd, dafa jël suratul ixlaas nga xam ne daa boole aaya yi am na saxal ak dàq. yàlla saxal na ci ay melokaan, dàq na ci ay melokaan. mu ne aaya bi nga xam ni soo ko jàngee day tolloog ceeru alquran, day tolloog ceeru alquran. Muhammad naam. ixlaas mooy qul huwa allahu ahad, day tolloog ceeru alquran. boroom xam-xam yi wuute ndax ka ko jàng tiyaaba yi mooy tolloog ku jàng tiyaabay alquran, wala saar bi ci boppam dafa rëy rëyaay boo xam ne day tolloog ceeru alquran. yenn boroom xam-xam yi ku ci mel ni ibnu taymiya ci boppam, ibnu xajar rahimahullah, ñu ne naam day tolloog ceeru alquran soo ko jàng, ndax taadilu la wax, te taadilu suñ ko waxee ci arab mooy luy tolloo. ñeneen ñu ne dañuy wax taadilu mais luñ ci na moom mooy ngeneel bi moom moo rëy, waaye firiwul ni saar bi ci boppam day tolloog ceeru alquran. yenn boroom xam-xam yi dàq ko ne suñu waxee day tolloog ceeru alquran dañoo gënale yenn aaya ci yeneen aaya, te alquran du dagan ñu jël lenn ci alquran gënale ko leneen ci alquran. naam jazakallah xeer. hal fahimtum? est-ce que comprendre ngeen lu ma bëgg a wax? maanaam ceeru alquran bi ñeneen tiyaaba yi la, soo ko jàngee tiyaaba yi day mel ni ku jàng ceeru alquran. loolu mooy wax bu njëkk bi. ñaareelu wax bi ñu ne saar bi ci boppam day tolloog ceeru alquran. ñaareelu wax bi ñi nga xam ne day tolloog ceeru alquran dañ ko dàq ñoom ñenn ñi ku ci mel ibnu abdul bar ak ibnu jarir, ñu ne buñ ne saar bi day tolloog ceeru alquran ci ngeneel, comme dañoo gënale lenn ci alquran ci leneen, te loolu du dagan. loolu xalaat ci loolu, gënale yenn ay alquran ci leneen. bu dee ayatul kursi wax na ne moo gën ci aaya yëpp quoi. moo gën ci aaya yëpp. ay naam, est-ce que dañ koy déggee moo gën yeneen aaya wala ngeneel? parce que ku si mel ni ibnu jarir ak ibnu abdul bar nee na loolu buñ ko waxee mooy dañoo tuutil yeneen aaya yi, dañ leen a tuutil. ndax muy wax azamu ayatin fi kitabillah. azamu ayatin fi kitabillah naam, wa hiya al-fatiha wala ayatul kursi. ay naam. naam lii moo gën tekkiwul ni leneen li tamit dafa tuuti. ay naam. yëpp mën nañoo doy quoi. ay naam loolu ibnu taymiya rahimahullah wax na loolu. ibnu taymiya rahimahullah wax na loolu ne lii moo gën, li nga dafa gën firiwul ni boo ne Aboubacar moo gën Muaz. est-ce que Muaz dafa tuuti? la nga ne Aboubacar moo gën Muaz, loolu firiwul ni Muaz dafa tuuti. boo ne julli moo gën saraxe, est-ce que da ngaa tuutil saraxe? la mais ci ngëneel moom moo ko gën, te loolu aaya day ñëw sax di ko saxal. naam yenn aaya alquran day gën yeneen aaya. lan la yàlla wax? maa nansax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha. am na aaya yoo xam ne buñ ko dasaxee dinañ indi yeneen aaya yu ko gën. ndax aaya yàlla na sax nekkul waxu yàlla la, waaye yàlla neen am na yeneen aaya yu ko gën. comme dagan na nga gënale yenn melokaanu yàlla ci yeneen melokaanu yàlla.
jël qaayda boobu dagan na nga gënale lenn ci melokaanu yàlla ci leneen ci melokaanu yàlla ndax wax melokaanu yàlla la waxi nag mën na gënalante yàlla ka muy wax jamono ba mu ko meree ak ka muy wax jamono bi nga xamante ni da koy tagg la shakka di ka muy wax jamono bi mu ko taggee moom moo gën wa rahmati wasi'at kulla shay wa rahmati sabaqat ghadabi sama yërmande moo jiitu sama mer comme yàlla ku muy waxal ci yërmande moo gën ka muy waxal ci jamono bu muy mer lu mel ni Ibnu Taymiya rahimahullah wax na ko ak kii nga xamante ni moom mooy Ibnul Qayyim rahimahullah ay naam aaya bi mu ne qul huwa allahu ahad waxal yàlla kenn la nga jëlee fii ni yàlla day wax qul waxal yow Muhammad qul soo koy wax am na koy waxal la shak allahu ahad yàlla kenn la allahu lafzul jalala mooy tur yàlla bu gën a mag comme ni ko Cheikh As-Sidi waxee ndax nee na mboolem tur yàlla ci allah lay dellu mboolem tur yàlla ci lan lay dellu ci allah bépp tur yàlla boo tudd rek yaa ngi koy delloo ci allah arrahman da nga naan min asmaillah arrahim min asmaai alxayu min asmaai est ce que sañ nga def contraire bi ne allah min asmaai rahman ne allah ci turu arrahman la bokk la wala ñu ne mboolem tur yàlla ci allah nga koy delloo ko allah ismullahil mooy ismullahil adam qul huwa allahu ahad naam xalaas qul huwa allahu ahad waxal yàlla kenn la al ahad la yàlla utilisé te pourtant waxul al waaxid lan moo tax النكرة تفيد العموم نعم قد تفيد نعم هذا قاعدة ما شاء الله لغة bi muy dugg bu baax pourtant waaxid mooy benn mais yàlla ahad la utiliser parce que boo nee waaxid da ngay ne isnayni boo ne al ahad looy wax day daam waaxid foo ko waxee isnayni am na mais yàlla pour wal na ni moom kenn la mu utiliser al ahad munoo wax xaw ma al usnayni wala al munoo ko wax pour mu gën a leer ni moom yàlla borom bi subxanahu wa taala moom kenn la allahu samad yàlla mooy as-samad bëri na ay tafasir ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa bu si njëkk ne as-samad moom mooy koo xam ni moom la ñuy dellu ci mbooleemi aajo yi képp koo gis mbindeef lenn ci aajo la mun a faj munul faj leneen ci aajo mbindeef boo gis nag xatta malaaka benn aajo la mun a faj munul faj beneen raqib ak atiid dañuy bind munuñu def leneen jibril day wàccee waxyu am na foo xam ne àggu fa munu ko malik day garder safara waaye munul dugal kenn aljanna yonente sallallahu alayhi wasallam da waxi nopp ki nga xam ne moom da daan leb mbubbu koŋ ci yahud comme kooku mënul faj mbooleemi aajo yi comme kenn mooy ki nga xam ne mbooleemi aajo yi moo ko mën a faj as-samad mooy yàlla loolu mooy benn ñaareel tafsir ñu ne as-samad mooy koo xam ne amul jawf amul biir amul fu lekk mën a jëm amul fu lekk ak naan mën a jëm mooy as-samad ñetteel bu ñu ne as-samad mooy koo xam ni amul luy dugg ci moom amul luy génn ci moom dara du dugg ci yaramam dara du génn ci yaramam bépp mbindeef boo gis am na luy dugg ci moom am na luy génn ci moom ba mu des yàlla mu ne yàlla ba mu wax ci Isa ak Maryam bañ leen defee yàlla lu mu wax kaana yaakulaani taam dañ daan lekk ñam ci respect bu la yàlla respecté waxul la ca topp dafa bàyyi xel yi xalaat la ca topp booy kuy lekk ñam am na fooy dem yàlla as-samad ñu ne mooy koo xam ne amul luy dugg ci moom amul luy génn ci moom xataa ngelaw du dugg ci moom